Sëñ Modou Bousso Dieng moom wax na ba wax daal Ousmane Sonko privilège wala pouvoir yi ñu ko war a yokk mu ni loolu sax waruñoo nangu président Diomaye warut a nangu loolu di am ñaareel baat Touba est-ce que warul woon am ministre boppam ak li mu def ci élection yi ñu dem dellu si waat. complexe yi naan non nañ ko jox compétence moo am solo man bu ñëpp dëkkoon Casamance tem am teñ compétent baax na du dëgg on ne forme pas comme ça un gouvernement. Un gouvernement avant d'être compétent il doit respecter d'abord l'équilibre régional les équilibres régionaux ça c'est recommandé soo jëlee 20 ministres Touba yu compétent bàyyi nga 50 ministres Dakar yu compétent pour ne pas dire tout le monde est compétent hein donc da ngay jël fenn fu nekk max mi proposer comment on crée un état dafa imposer que état gouvernement il représente les équilibres régionaux les sensibilités régionales il vise la majorité d'abord parce que mooy organe bi diriger la nation foofu du affaire compétence parce que tout le monde est compétent n'est pas un ministre qui dirige le ministère est le coordinateur mais donc un ministère composition la ministre bi da nga koy jël pour wane ne kat sensibilité yépp ñoo bokk jiite réew mi ce qui n'est pas fait hein Touba ce que président Diomaye Faye fait hier agite une nouvelle sympathie man mii j'étais farouchement contre Diomaye Faye son camp sama gisin ci moom daf ma neex depuis démb ba tey dafa ma ci moom gisin bu bees mais aussi mu bàyyi xel ne Touba amul ministre du parce que ministre comme ni ko nit ñi waxee Touba amul ministre fan mooy Touba lan moo tax Bambey amul ministre lu tax Mbadakhoune amul ministre kuy tëkkale plus grand nombre ak petit grand nombre tu ne sais rien idiot mooy tëkkale plus grand nombre ak petit nombre parce que bu doon loolu kon minorité mooy diriger mais dañuy jox majorité bu doon loolu kon Diomaye Faye du jiite mais le président Diomaye Faye agi parce qu'il a le plus grand nombre donc toujours plus grand nombre en démocratie dañ koy respecter deuxième point bi mooy les pouvoirs attribués au Sonko je dis pas au premier ministre lañ bind mais à Sonko parce que Sonko qui est le premier ministre bi Sonko ñëwee ak moom lañ ko attribué la loi est impersonnelle doit avoir un principe général mais su fekkee dañuy teg loi bi parce que Sonko mooy premier ministre il faut ñu séddu ko parce que moo fal kii wala moo fol li kële kan mooy personnaliser loi tey Sonko non déedéet xaaruma sax Sonko accepté loolu Sonko li mu xeex moom pour que ñu mën a personnaliser loi ak li ñu fi génn ci ay loi personnelles yu contre Sonko lui-même Sonko xeex ko ma jàppale ko ma xeex ko keneen jàppale ko ma xeex ko Sonko moo fi ñëwaat tey pour que ñu personnaliser waat ay loi à sa faveur non je pense pas que Sonko du nangu loolu su ko defee il a trahi le premier ministre n'est pas légitime kenn xam ko kenn voteelu ko on vote pas pour un premier ministre on vote pour un président de la République kon mënoo wàññi pouvoir kii jox kii parce que kii boo ko joxoon pouvoir yëpp kii moo koy lif le premier ministre n'a aucun rôle sauf coordonner la politique du président de la République amul beneen rôle pourquoi l'attribuer des pouvoirs quel genre de pouvoir pourquoi les pouvoirs l'État ne connaît pas les personnes il ne connaît que les fonctions ku ñu font voilà mi ngi noonu Assane Mesre xam naa nag man jaaxa topp de xam nga lu tax mu croix premier ministre xam nga lu ko premier ministre def de wax dëgg yàlla attaque bi ko sëñ bi attaqué lay wane lay wane moo def ma def croix bi ayoo kon bokk topp naa croix bi mën naa contre sax delluwaat si sëñ bi fi mu ne nii buñ noppee bon waaw aca bisimilah nu déggee sëñ bi waaw sëñ bi de macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax ndax dafa doon def liggéey bu am solo léegi nag liggéey ba jeex mu war a tàmbaliwaat beneen liggéey sëñ bi xam nga ñëw na démb fan yëpp bët bi seen mu def histoire kii xam nga moom ba fi jamonoy président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall Awa Diop Ndiaye mi waaw moom rek laan woo ñëw def sorteem bu tàng waaw defee sorti affaire yi kii mun toogaat demaat ba yàgg rek mu woo def sorti léegi nag boo gisee ni génn yi jegee ni mu baree nii pour gars yi gaaw pour mën koo adapté mu man leen adapté mooy lan pour jox ko foo xamante ni sant ko daal gars yi da ngaa kan ku génn rek ñu adapté la waaw ma gars yi xam nga ñii yàlla daa dogal ñu am ku leen waxal fépp ñan si ñii fi ne waaw maam yàlla daa dogal ñu am fu leen waxal si fépp si gratuit waaw léegi nag te moom xamul ni ñii am nañ ñu leen waxal fépp te gratuit léegi nag ñam ko daan defal dañ ko xañ na xawoon nañ ko am mais xamul ñu woon ni nit ñi gëm nañ leen gëm googu moo tax ñu leen ko daan defal jamonoy Abdoulaye Wade nii la daan def day def émission am jamonoy président Macky Sall ndax boo ne woon kii li muy def ñun kii day def ay émission day def ay sorties génn daal day génn def discours toogaat jàpp boppam te macha allah yaakaar naa ne ñi ko xam nee nañu tedd na si lool tedd na ci lii si génn bi waaw bon ok dëgg de tourné nga croix bi joo ko xam joo ko maanaam tedd na ci sorte yi daal kon sorte yi des ci tedd trang la woon waaye nag tur bi ni nii il faut muy fëgg bu baax xam nga démb fan yëpp mi ngi génn démb rek ñëw na kon faaw ngay fëgg muy nor il faut mu fëgg bu fëggee nag ba xam ne loxoom nar naa toqe wala mu rëq mu bàyyi lool dem xooli leneen lu mu def mais li du liggéey Assane liggéey la woon ci moom
non non sëñ bi mi ngi ci yeneen pour man. déedéet liggéey la woon lii liggéey bu ko gën a dox daal. maanaam génn def sorti waaw liggéey la. waaw génn def ab sorti xaalis bi dugg. non déedéet loolu liggéey la liggéey kay bu mag liggéey la kay. mais li mu wax ni Touba yooyu yi mu wax ay xalaat la yoo xam da koy doole état bu Sénégal. maanaam Touba li mu liggéey ci élection yi. waroon na am ministre loolu. waaw li mu wax ay xalaat la doole état bi. li mu wax Touba wax na dëgg waaye du woowu moo ko waroon a wax ku demee ni sëñ Cheikh Thioro. moo waroon a génn daan ni ko président Diomaye ñun kat gàññeel nañ la temps dañoo war a am ministre su boobaa ñu ne ko ñor na waaye ginnaaw moom àndutoon ak ñoom wóoteelu leen lijjantiwu leen faalewu leen woon na xaar ba ki mu àndal gañe mu daal di koy wax ni ko ginnaaw gañe nañ jox ñu poste bi wala mérito nañ bii mais bii moom ginnaaw yoonam nekku si na continuer di def clé DM bii rek joxe hélas keneen dee keneen dee la kay jox ko ab sëriñ la joxe hélas sëriñ moom war ma rek laa si xam ak jox addiya yow nga wax li ngay wax lépp naa doon. ma dara Alaaji. waaw nu déggee sëñ Modou Bousso Dieng wax na ñaari yëf de ëpp na ko sax naam mais liñ ci indi daal tey mooy pouvoir bi ñu waroon yokk Sonko Touba li mu waroon a am. waaw Touba de wax dëgg fa yàlla ñi nga xamante ni bii moom votel nañ président Diomaye ba mu falu amuñu problème ci nii yëf yi demee te boo déggee président mu wax démbit bërki démb xam na la ko war ca Touba bu ñu fa tegee nit it du def lu la ko war ca Touba rek du dëkk amul lenn loo xamante ni bii kii parce que defe naa ne liñ defal Touba dem ba Touba wax li nga xam ne mooy jafe-jafey Touba muy wàllum ndox moo xamante ni bii fii chaque jour son bu yéen ñi ngeen jooytu ko fi dëgg la du dëkk waaw. ak ñi nga xam ne ñu ngi jooytu inondation bi nga xamante ni bi bu ñëwee mbënn mi ndox mi na muy demee président ba mu demee loolu la wax ci kanamu sëñ Mountakha du dëgg loolu doy na ci pourtant président demut yëmbal wax leen ko ne leen inondation bi day dëgg la. demut Kër Masaar ne leen inondation bi demul feneen lu tax léegi nga bëgg a fàtte loolu yow di wax naan li mu amut ministre war nañ koo sédd li ñu sédd Touba kañ a gën a rëy dem ba yegg wax problème mu Touba waaw ne lii mooy jafe-jafe te bu Touba te saafara danañ ci taxaw te mën nañu am ministre te du saafara. waaw te danañ ci taxaw am nañ yëmbal am na ministre est-ce que wax nañ leen dara déedéet. wax nga dëgg de. yaa ngi dégg loolu président mi ngi sol daalam dem ba Touba wax ko ne lii war na kon ñii xam nañ li leen war ca Touba du dëgg loolu mooy defe naa ne loolu rek tontu na ñi nga xamante ni bi ñooy mbir mi nekkul bu fekkee ne dañu bëgg a wax ne gox bu ne ñu joxal ko ministre fépp foo xam ne gàñe nga fa nga def ministre bu boobaa ministre yi danañ bari lool te loolu réew mi da ko dut àttan muy indi jafe-jafe yi nga xam ni état yi ñi ngi koy dund maanaam day dem ba état yi yenu loo xamante ni àttanatu ko waaw mooy waral clientèle politique ak et cetera yooyu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li war te loolu boo ko defee rek yaa ngi dugaat ci li nga xam ne moom nga doon bañ muy système xam nga bu ñu waxee yokk dooley premier ministre waaw wàññi dooley président boo gisee ne Bassirou ak Ousmane Sonko erreur la waaw mbir mi du Bassirou président lañ la wax keneen day doon premier ministre ëllëg waaw keneen day doon président ëllëg waaw parce que Ousmane moomu ko. dafa am équilibre bu ñu bëgg te it dafa am gëdd boo xam ne bëgg nañ ñu jox ko premier ministre mais pas Ousmane Sonko te Alaaji ñoo doon kaas naan doole ji ñu jox président dafa ëpp. voilà non loolu ñoom lu ñu wax la ci seen programme lu jiitu ñuy jël nguur kon ñi nga xam ni ñoo leen voteel loolu moom defuñu ko problème parce que boo gisee ni xam nga tey dafa am ñoo xam ni Ousmane Sonko ci boppam man damay wax ne président Ousmane Sonko moom mooy ki nga xam ni Sénégal boo doon wër ñi ko bëgg bari nañ lool ay Ousmane Sonko ñi ko contre bari nañ lool lool waaw am na ñoo xamante ni bii tey maanaam Ousmane Sonko daal moom loolu moom ñaari extrémité yooyu moom moo nekk maanaam dafa am ñoo xam ni dañ ko bëgg ba gëmiwuñ ko am ñoo xam ne tamit dañ ko contre ba jéggi barrage yi nga xamante ni mooy kii waxuma nag ne sëñ bi mais dama ne am na ci ñoo xam ne noonu lañ mel quoi dama gis ñu bari ñoo xamante ni noonu lañ mel parce que yokk doole ji yokk doole premier ministre nañ bàyyi di wax yokk doole Ousmane Sonko yokk c'est que loolu ku koy wax rek dafay mel ni yaa ngi jaxase yu bokkut yokk doole premier ministre ba mu mën a am ay sañ-sañ yoo xamante ni bi da koy mën a def yëf yi gën a gaaw du dëgg
parce que tey jii am na dogal yoo xam ne bu ko premier ministre mën a jël wala mu am benn pouvoir bi am yoo xamante mën na ko def. mu yëf yi gaaw quoi. président tamit ñëpp de gisoon nañ ñu doole dafa bari président Diomaye mi taxaw na wax ko ne doole ji nga xam ne moom lañ jox président dafa bari loolu président Ousmane Sonko wax wër na fu ne wax ko. ne war nañu wàññi doole président parce que régime yi njor nii baaxut. waaw day dem ba président bi defee ne moom yàlla la. te bi ñuy campagne di ko wax. waaw garaawul woon ci Sénégalais yi. garaawul Sénégalais yëpp ànd nañ ci loolu. mais comme gagné nañ rek mu bëgg a garaaw. léegi fi mu toll noonu loolu nañu ko def léegi nag ku gis ni moom Ousmane Sonko la ñuy yokk dooleem kooku yow la waaye képp ku gis ni nag premier ministre la ñuy yokk dooleem kooku tamit yow la mais en tout cas li am solo mooy dooleel premier ministre lañ wax. poste bi ëllëg si biir Ousmane Sonko daf fiy jógee keneen na ci bu boobaa mu ñëw ak doole jooju. poste bi ëllëg si biir président Diomaye daf fiy jógee. keneen daf fi nekk. yaa ngi dégg. nañu fexe nag def li nga xamante ni bi moom lañ ñu waxoon. macha allah te loolu defe naa ne comme que ñu ngi ci yoon wi. amul problème. d'accord waaw. mi ngi noonu defe naa sax ci jamonoy corona bi ñu fa voté ensemble ci président Macky Sall ba joxoon ko doole ju bari ñu ne léegi sax am na pouvoir yu bari yoo xam ne moo ko yore su ko neexee dootul jar muy dem assemblée. waaw ñu bari dañ doon kaas. waaw loolu moom ëpp na moom am na ci loo xam ne bu ñu ko jox président nañ koo wàññi. tey bu ñu ñëwee wàññi nag bu ñu kaasee dafay xaw a. nañu wàññi waay. damay gis léegi sànq ba de gars yi di bind 72 heures pour sëñ bi loolu mooy lan. pour 72 heures pour sëñ bi. 72 heures dañ ko war a windeel. ah windeel ko ci internet bi. mooy loolu lay teg. génneel ko ay bagages am ba mu génn jéggul. yaa ko wax nu mu wax. loolu lay teg. waaw ba waxee dara ñuy bind 72 heures pour sëñ bi. soo waxee dara la wërta wax dañ naan nañ ko bàyyi ba xam xalaatam la am déet nga waxaat dara ñu ne nañ ko bàyyi xaj na daal nga waxaat dara ñu ne kii daa soxor kaay. après bu ñu la windeelee 72 heures nga génne maa ngi jéggulu waxewu ma ko noonu. maa ngi jéggulu waxewu ma ko noonu comprendre leen. non non mais sëñ bi nag bu leen ko yóbbu. déet kon na bàyyi discours yi. mais discours yow yaa ngi discours. man discours may wax sama xalaat man soxoruma si li may wax. yow da ngay wax te yàlla tax. xam nga man saa bu ma waxee nit ñi dañu xam ne Assane lii mu wax kii muy waxal bañu ko mais gars yi problème bi ndax yow boo dalee ci nit ki bu defee lu baax da ngay ñëwaat ne lii ànd naa ci. mais gars yi problème bi ñu am mooy bu ñuy wax seen xalaat dañ si boole ak soxor. waaw soxor da ciy feeñ soxor du xalaat maanaam booy wax sa xalaat da ngay xam ne lii sa xalaat la avec plaisir nga wax ko ki lay seetaan bu àndut ak yow it dana ko mën a diglu avec plaisir mais gars yi dañoo soxor. temps yi ku lay jàngal. non kay dañoo gañe nag nguur gu bees gisoo ni ma leere. kañ nga gañe. ku gañe yow Assane koo gañe. yow nga taxaw fii dëggal ne APR nga. yow Modou damay génnaat affaire yi. non Babacar Kar nga koy wax. Babacar yow ku gañe ma xanaa dañoo gañe. yow fii nga ñëw ne mag yi ñooy néew ji doole. Babacar Kane defal sa liggéey. yow fii lañu wax nga ne yéen néew ji doole ngeen man ci man APR laa bëgg man du ma opposé wu. kilifa laa kilifa du opposé wu. dugg na waaw dugg na waaw. man du ma opposé wu kilifa laa. dugg na waaw dugg. rali yow la. waaw nee na kilifa du opposé dégg naa ko. te moom moo defoon ku génn nañ ko xëcc dugalaat. waaw. kilifa daal du opposé wu. dem seetaan naa benn waay bu neex mu daal ne dañuy dugg far force. nee na par force dañuy par force loolu de kenn mënu ci dara aywa.